wëndeelu Baay Faal na ngeen ci maandoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa jëwri ñuy jaar bu baax di sant bu baax ci lii nga ñu dalal di gërëm nag waa néew bi nag xam naa ma ci jiital suñu wóolare di Sëriñ Mor Seck nga xam ne yàlla dogal nañoo fowandoo fii ci Touba Ndorong Kaolack defandoo lépp yàlla dogal nag nga fii di suma kër laaj ma ci tontu waaw Mor nag wax dëgg yàlla xam naa ne wax ci moom yomb na yombut ndax nit moom su baaxee maanaam wax ci moom yomb na yombut ci ña koy dégg waaw waaye nag comme alxuraan def na man laa yaskuru naasa laa yaskuru laaha ku santul nit moom jarul ngay sant yàlla waaw Mor nag wax dëgg yàlla moom dañ koy ñaanal yàlla lafal ko cat musal ko ci làmmiñ ak musiba ak seytaane ak balaa ak gàtt fan ak déggu ñaaw waaw wax dëgg suñu xarit la fii mu dëkk di Touba Ndorong Kaolack gii de maanaam représenté na fi lu bari ci fullaam ci jomam ci nangoo liggéeyam ci bëgg lu baaxam ak taxawaa gox bi waaw loolu nag dañ koy seere te yàlla rek tax nag waaw ndax nit ki moom li ngay jëf rek la ñuy wax li nga jëfut moom man tolluma foofu pour di ko wax waaw wax dëgg yàlla ñi ngi sant di gërëm di sant nag suñu jëwriñ ji di sëñ Modou Kara ndax at mu jot wax dëgg yàlla bu ñëwee fii lay dal loolu nag dama ci am fierté dama ci am mbëgte ndax mënoon na ne déet am na yeneen diwaan yu nekk fii bàyyil bu ma dal fi dal waaye at mu jot su ñëwee fii lay dal waaw loolu nag dañ ciy sant di ci gërëm wax dëgg yàlla nag di ci ñaan suñu borom dolli xéewal yi ñuy yàgg koo fekke Baye Mor it yàgg koo taxawe ñu yàgg ko ciy jàppale yàgg fekke lépp ci barke Cheikhul Khadim barke Serigne Touba. dëgg la waaw alhamdulilah ànd boobu nag dëggu ak bëgg lu baax ak bëgg Serigne Touba ak dégg ndigalal ñaari waajuram loolu moo waral suñu ànd ndax man mi di wax ak yow fi mu ne maa jógee ba Belgique semaine bi passé laa ñëw te lii bokk na ci bés bi bokk na ci ma dagg suma billet bàyyi suma liggéey Belgique ñëw taxawu bés bi waaw loolu li ko dafa am nag lu ko jiitu ndax suma waajur ak waajuram ay wëllëre lañu woon xam naa noonu la jot a wax ne fee noonu jaxasoo nañ ci lu bari jaxasoo nañ ci daara ndax oustaz Habib Sall moo ñu doon jàngal alquran maak moom entre 82 ba 88 ñu jàngandoo alquran jàngandoo métier muy def tôlier ci Ngalgo may def mécanique ci Abdou Diop angal Tukulóor ñuy ànd di xëy nekkandoo tuut tànk mu wëlbatiku tuddeewaat suma soxna doom kon Mor mënu ma koo fay waaye nag bésam moom maanaam sama bés la daal dama koy tiitaroo dama koy bégee waa ndax nit ki moom ki la yëg rek la sonal ki la yëg moo la sonal Mor nag dafa yëgoo ñëpp ci gox bi waaw loolu nag moo waral bés bi tey waaw li ngay liggéey it yàlla na dem ba nekk studio waaw barke Serigne Touba yàlla mën na ko sëñ Mbacke Mouhamed waxoon na ko Bougane maa ngi toog mu ñëw bay laa fekk wilaya amoon commission bi ñu doon def booba mu ngi def journaliste comme Walf Fadjri sëñ Mbacke na ko lii nga nekk nii sax ci da nga dem ba mu nekkee studio nekk télé julli rajo te booba caméra la yor comme nii ngay def nii yow it li nga def nii yàlla na jur ay studio yàlla na jur ay télé barke Serigne Touba waaw ndax sama maam nee na wërsëg moom asamaan la rek moom jarut buuxante kon nan la ko ñaanal yàlla na suñ borom defar lépp barakatu Seexul Xadim jërëjëf bëgg nañ jaajëf ku baax wëndeelu Baay Faal na ngeen ci maandoo